lepp day pat pat di yeungut am ñoo buñu leen opéré ndawal gi day def deg neena way mu constater kenn ko xamne ki biñ la opéré sa ndawal gi daf doon pat pat di yeungutu bam gesso ba am ci ci yow fekk na ne ab catholique nga wala ab juif nga wala ab athée nga won gëmo yalla gëmo l'islam borom yaram yu dal yépp nga xamne da fay def deg biñu leen gesso gis na ne ay julit lañ kon bari yaana ko fokk ne amna jam limi jankonté ci biram yego ko yow ñaan yow ñaanoko yalla xana xamu leene ki gëmul yalla gëmul l'islam amna dooma adama ni yaram di xifé di bëgg lek di mar di bëgg naan di sonu di bëgg nelaw ma xam nga ne ru day xif di bëgg lek di mar di bëgg naan té ru mom dara du ko mandal luddul turu yalla ak gëm yalla gis na banditisme yi nga gis tubaab yi leg leg buñ la méré fétal la am ñoo xamne luñu bari bari aral dañuy def ay terrorisme rek guddé ak bëcëk seen ru mo mar yalla té xamuñu yalla su ko defé dañuy ray ay bakkan fuñ tollu sheytaan def leen di gëna manipuler rek di leen xétal ci yoyu yu dul jeex déggon ngeen fi agresseur français bobu buñ doon tuddé Carlos té ñeen dégg mu ñu mujju ko jappé Soudan je crois que ki Jordanie waaw Soudan lañ ko jappé mu and ak benn femme Jordanie ñuy fecc dugg ci benn boîte dënd wi lim ray ci bakkan ken xamul num tollu kon yow mi gëm yalla amna ciono bo son ciono yaram waye sa ru mi ngi noppulu yow problème bi ngay am yow mourid bi yow julit bi ñak ba sa fof dara neeku ci ngay tagg yalla ak di sant señ bi ak di jang xassaay di jang alcorane bu ko tubab defé légui xaruñ ah kon kuñ may li gëna reuy li gëna tuti buñ la ko xamé aduna du dara aduna du dara sallallahu alayhi wasallam neena bi suñ borom sakke aduna dafa ko pesé ak lafum yo mi posé lafum yo mi ëpp doole aduna neena bu lafum yo mi tollo won ak aduna yéfer du am goxum ndox bu mu nan lepp dana ko jox ñi gëm yalla falaw kanat ad-dunya jazaa'an lil muhsinin idhan lam yakun fiha ma'asun li zalimin laqad jaa'a fiha al-anbiya'u karamatan wa qad shabi'at fiha butulul baha'im ñun nit ñi ñuul buñ sétlo lu bari bari suñ borom dimbali nañu ko yu bari bari bu fekke ne gëssu nga ko secret yu bari bari yalla mi ngi ko denc ci biir nit ku ñuul tayit nima waxe ci ginaaw ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir aduna kassala pour ki gëm yalla waye aljana la pour yéfer yow mi gëm yalla bis bo faato bu suñ borom tambal la ci aljana jo xamne ji señ touba neena xamne ci masalikul jinan bi neena an ahlul janna adnahu mo darajatan wa minna abdun lahu alfun min alkhudami wa ibu zawjatin bil akhirami julit bi gëna nakari keurug aljana gi gëna vulgaire da ngay am junni boy junni surga 72 femmes djuroom ñaar fukki jabar ak ñaar te fo tollu di meuna am katnu banexu do sonn do ñek señ tuba waxna ko ci jalibatul masiyat sa saxna yoy duñu gis baxup jigen deeng nga ne fuqnal khanadila nuran tibha abiqun yukhjilna badriyatin reeru fukki fan ak ñent ñokoy gëna rafet fukna al khanadila nuran tibha abiqun yukhjilna badriyatin fawqa samawati mir'atu azwajiha abdanuhunna na'am iz nuru abdanaha yusli sirajati señ tuba neena sa soxna yoy nek aljana bo beugé setu da nga nan jakk seen xar kanam yi rek gis sa bop seen yaram yi ci ngay setu yow bu fekke ne aduna xagn nañ la fi lu bari sa ngeum yalla gi ñu garantel la ci nga ngay tabbi aljana ndax waro muñ ah suñ borom man na am imam al-ghazali neena li ëpp ci nit ñi yalla xagn leen aduna mo leen jikk li ëpp ci nit ñi neena bu leen yalla joxon lu ne gañ rek ñu wedd yalla ñu murtat kon suñ borom jox la lo xamne tay nga ñak suba nga am tay nga ñak suba nga am xana ni saw yonent melon neexula xana ni señ tuba doon dundé neexula yonent bi sallallahu alayhi wasallam de wa makka ñew nañ ne ko dañoo bëgg nga soppi montagne doj yi wërñu lepp nga soppi ko doj yi wurus all bi nga tacc ko ñu mëna bay di am ay natangé soko défé ñu gëm la malaika mi ñu tuddé asrafin dal ni yurr yonent bi ne ko lu xew mu ne ko
suñ borom neena lila gaay wax so bëgge légui mu def ko waye buñ la gëmul ñom ñepp mu alak leen mu ne ko dedet bëgguma ñu alak sama xéet na leen baye ak man may waar ñu dima gaañ ma di leen wo ñuy dugg buñ tuubé baxna buñ tuubul baxna waye bu ma alagal sama xéet na ma baye ak ñom sab yonent day mom montagne yoyu nek makka yépp mënon nako soppi wurus Seigne Touba mire agon na ci maqam mo xamne mi Touba Daru Salam lepp souf ci ba mu ko gëndoon ne ko soppé ko wurus mu soppé ko wurus lolu ku jangul tasawuf bu déggé ma wax ko da na ko jaaxal da né waji mi ngi wax lu upp ay ñi jang tasawuf mom xam nañ ne lolu dara du seen maqam ci gaay jégué Yalla Hallaj Ousseynoul Mansour bi ma tuddoon légui biñ ko tejé ci bir kasso bi Ibnu Khafif dafa ñew ne ko léralal ma maqamu sabri mu deug deug ki dem ba suñ borom tek ko loxo ci walu buñ lan moy dara jox sabru muneko maqamam sabru de moy jeng yi ñuma jeng muneko dañal rek mu dañ fim naan dañal rek mu gis jeng yi di wéki wéki bopam jeng tank yi dañ jeng loxo bi dañ mir bi daldi xar ñu daldi nekk ci tefesu geej ga muneko maqamam muñe ngi ni manon na ma jaare fi recc muneko waw ñu xef xefi nekkat ci bir kasso bi jeng yi nekk ci loxo tank yi muneko li yalla dogal mu neex ma ci lay tok muneko lan moy maqamam faqru lan moy maqamam ajawo yalla deug deug nga xamne yalla rek moy sa soxla muneko maqamam faqru day bok na ci lu tut rek xeer wi boko ne defal wurs mu def wurs naka la nan xeer wi rek xeer wi dal di soppe ko morsob jama di leer xam muneko fiñ tol ni ne mangi bëgg dërëm buma jënde sunguf ak lem suma ndogo sama koor gi du tax ma soppi doju wurs dal di xol doju wi nekkat xeer kon yow nit ku ñuul ki sa new doole gi la yalla jox fi ci aduna tayit attention bul gem ne da nga new doole febar bi gëna graw moy febar te yego ne da nga febar ndax do faju manam ñu mat la nga nangu ne man dañ ma fété kaw kon day tax do jema intégré yow nit ku ñuul ki da nga wara gem ne tayit tubaab yi la waye ëlëk nit ku ñuul la ñun afrique noir dañu wara gëm sax ne dañu wara gëm sax ne millénaire bi tambali ñun ñoo wara yirif aduna bi han ana tuba bi ko yoro fuñ ko jëlé ay bokku lañu yoro di xalaat rek dugg ci suuf ci gëss rek gënné han science expérimentale ci lañu jaar rek ay nit lañu rek comme ñun ana lu téré ñu gëm na ñun war nañu intégrer ñun nit légui ba def ba kontina afrique bepp bepp ñu bolo lolu mohammed al gaddafi doon wote bu yagg afrique gep bolo seen état yi nek ben ñu def suñ doole buñ ko defoon te deggo nek ben fadu forme ben président kon bala ñoo do fukki at rek da naka legi am doole di mbeukante ak amerique ak mbotaay europe gi legi tay rek dañuy am doole seen expert yi ñew ñu di leen jënd di leen fay alal iranien yaangi fini expert yu bari yi nekkon riche fiñ toll ni ñanga fa di len développer sen rew bi legui ñi ngi liggéey ay missile ay avion de guerre yo xamné da naka yu bari jëndatuñ ko fenn julit mi mo warta gëm né man tousu dama wara fété ginaaw rek dañ ma not kon dañ ma wara not tousu da nga wara xalaat né yow it da nga wara gor gor lu ëlë lo jëlé té loolu bokk na ci lay dimbali lo jëlé ci rewum jàmbon nga fexé ko yobb ci sam rew japp na fi dang fi fortatu waye legui tay nga dajalu ne gañi dem tabax sa rew bu yagg rek sa rew développer afrique yep développer yalla may ñu jam yalla nako suñ borom defal tabaaraku wa ta'ala fofu nak amna lu bare bare luñ fi mënon wax waye comme damay waja sonu te laaj yaangi ñew motax ma gattal ko en tout cas dal señ touba mom exemple la bo xamne bi buñ xolé ci mom danañ faté ndax aduna bi boko sétlo rew mo dem fami bañ fa fonk di len magal dara waro lu ko dudul kenn ku defon ben effort rek endo yi ku sante ci gandi legi ñu fonk la lu ko waral mahatma gandi france bo fa deme fami li wi pasteur bobu ñi ngi len jox dara ji ci kaw lu ko waral seen mam créé won ci walu medicine lu jeriñ rew ma rek amerique gi ki ñu wax abraham lincoln ku bañon walu ndam la dang ko xex ba fiñu tolni amerique yepp ko xam jox ko dara ja noir yi fi nek martin luther king han cër biñ ko jox luko waral bañon ak jam ak révolte afrique du sud lu waral ñu fonk nelson mandela ñun nak bu fekke ne sét nañu ñun waxuma la sénégal mais afrique ba afrique dekk señ touba mom jamono yamuy révolte 1800 et quelques fa lay ta yujib sawadul jismi safahatul fata wa su'al fahmi der bu ñuul bu mu tax ngeen xeb nit ku ñuul bu mu tax ngeen japp ne xelam dafa gatt
na ngeen yeur lima bind ci sama téré ndax da ngeen ko gis ci téré der yu yexé wala dét fokk na né Seigne Touba lima défal ci nit ak lima agalé ci Yalla walu yiko fi jitu won ba fiñu toll ni kenn défarugo lu ni toll xolal liko top ci talubé yene ngi fi ci Amérique menen rew nonu menen rew néne kan ngeen xam ci nitu Yalla yi ko am mbolo mu ni toll fiñu toll diko magal ci bir aduna bi té ñoña ay arab lañ kon Seigne Touba rek war nañu jox njambar ak fulak fay de guñu wara gëm na ñun war nañu yirif aduna la kon no wala amal Ina nak nun yalla bad bobu lanu beug kunu ko tek ñu accident waaw ñu fay la xaliss ñu mom la bu am importance wa inshallah ki mune da fay laaj ñaari laaj laaj bu ñëk bi mune benn baat la muy baatum inna gi nga xamne ñu koy viré naan inna naka nun yalla joju mune ana lan lañ ci jiw lu mu bëgg ñu tekkil ko ko koko day ku jang xam xamu nahwu li ñuy wax grammaire arab du ko jaxal lolu amna ci anglais amna ci français tubab sax bu fekke na jox na la warma do la wax toi mais vous la lay wax han bu fekke na joxul la respect nak mën na la ne toi mais kum jox dara jox na la vous arab tamit non la mel arab su fekke na tamit daf la jox dañuy wax ne na kikoy wax na lil jamaa awil muazzim nafsuhu men mbolo mo bok mom ngay wax na nun wala kenn nit ko jox daraja bopam koku tamit da fay wax nun kon lolu bobu tontu bu leer la bu gatt kikoy laaj su fekke ne jang na tuti ci walu grammaire arab nahwu du tere yu sori sax tere yi gëna soufé fogna al qawaidul arabia bi def sarf tay bayiko lima premier tome bi rek bo ci demé da nga ci fekk leral na lool ki mune ki nga xamni ki dafa accidenté ñu fay ko ci xaliss bobu ñu ko fay dagan na wala daganul laaj bu am importance la waye duma ci tontu lu wessu li cheikh mutawalli sharawi tontu won lajone nagn ko ci egypte moy mufti bu mag la bu aduna bepp daan soxla xam nga dañu tollu ag jamono jo xamne ji katanu kefer faratal na ci kaw julit yi lo xamne buñu moytu wul dana yak suñu diine lolou du ci wet gi waye ci yenen wet yu bari te fagouteef li nga am fi ng koy jele so mané moytu nga moytu ba sa katan jeex la nga munte moytu nga xamné boko deful do am dara nak ad-darurat tubihul mahzurat dal li ñew contrainte ak lor mom dana dem ba daganal luñu téré med haram la waye day tollu jamono yo xamné day dagan nga lek med bo xif nar la ray l'islam may na la nga lek ci med mi dag ab yobal fo gisé lu dagan nak sanni med mi sangara limi arab amna minute yo xamne sangara adagan na ki lek ndawal jël morsam yap bi duggal ko ci putam mu taga tembe munta dem munta ñew tun dekk bi yep ndox amu fi te bu toge 5 minute bu nanul morsam bi jall mu de sangara dong fi am baba morsam yap bi di jang jall sangara adagan na man nañ ko sol ko ba morsam bi waye bu morsam bi jall rek sangara aramat na kon lolu ci gattal dal la am luma meuna tontu ci laaj bobu laaj la bo xamne yu bare nak mi ngi ci aju
am ayam na yone boko duggé jëm ko léral am na ñoom da nga jaxal ci seen bop ci seen xéetu liggéey té indi leen ay problème té lu doy ki mat lay do en tout cas sa yaram mom yow julit bi en tout cas sa yaram mom auto mom man nga dem déclarer ko bu accidenté ñu défar ko liñ la ci fay liñ la ci laaj ngay fay far force mais yaram mom ku nek xamne na du xana du force ci seen rew mi nga déclarer sa yaram ni bo accident da ngay fay nangam sa yaram ci bo accident fa wuñu fay la su fekke ne ci force nak nga def ko waye su fekke ne du force ah gisoguma fuma sukkandiku ci diina fu lolu dagane ndax ki nga xamne daf ne fuma accidenté legi ñu fay ma koku bo tu riron wursi ko bëkk ko bëgg dal ci kom du moytu te l'islam da bëgg nitu jamm koy moytu dok na ah na taxaw rek bam laal ma ñu jox may million mu am luma ñibé Sénégal lool nak laaj bi moy tak jabar pour am ay keuyit dagan na wala daganul waaw tak jabar gi mom dagan na waye suma doon yow bul ci bolé walé ngir am ay keuyit tak jabar ci rewum jambour ngir xamné waxtu sangam bo ca tolo wacc ko lolu dagan na waaw dafa am lu ñu tuddé ziwajul muta ziwajul muta muy cheikh ay ñom daganal nañ ko cheikh docteur yusuf al khardawi amna téré bu mu talif tuddé ko al halal wal haram licite et illicite ci jamono ay sarle pasqua bi téré bi duggé france révolte bu reuy amon na fi ci iran yi ba dañu baré won livre bi ne bu mu tassaroti fiñ toll nek libéré nañ téré bi mi ngi tassaro parce que mom daf ci wax né ziwajul muta haramun té wax na deug ñun ahlus sunnati dañu aramal ziwajul muta moy sey bo xamné bi da ngeen koy waxanté maam yow dañuy takanté han dañuy takanté ren buñ démé ba déwé nak damay ñibi Sénégal ngeen waxanté 12 mois le sey bi am ngeen takaliko bobu mom haram na ahlus sunnati mom aramal nañ ko ci ay ñom nangu nañ ko parce que abdullah ibn abbas bako waje ne yow day diina jangi yakuta nenañ say waxa tax muneko lutax muneko nenañu yow ya wax ne ziwajul muta halalum muné wallahi waxe wumako ludul fi medd ni dagane nit a ku tukki ci rew mu wor na nga fi def juromi at te xam nga ci sa bop go xamne muno muñ ba delu ci sa soxna digante bi bo tekul soxna da nga moy yalla l'islam daf lay bama nga tab ci moy yalla dedet l'islam daf lay may nga tak jabar ndax soko deful rek def la gëna bon jur dom ju haram waye nak imam malik biñ ko laaje malik daf ne balay dagan moy yow goor gi nga xamne waxtu sangam mo ngi bo ciage sey bi jar jeex waye bu ko wax bu ko ndaw ci xam bul ko waxti bu len ko bindante xam nga lu waral lol jamono yi ngeen deme ba ag ci waxtu wi nga wara ñibi japp ne bu ngeen ci age nga wacc ko man ngeen ci a toll ndaw ci ne la man dama and ak yow Sénégal man nga ca toll yalla may la alal jo xamne ji man nga am ay château fi am fi keur am dakaro ay keur am ko fenen semaine bu jox na meuna dug am yo dem fele fenn fu rek nga am fa keur moral malik neena daganul nga waxante ak mom ni ko waxtu sangam la sey bi am jeex ah am ma jëm nak yow ndaw si bi ng koy tek keuyit dong tax nga tak ko koku mom haram ndax ay leyon aw keuyit nak l'islam du ci tek am sey nak lolou day melni da nga bëgg foye dom adama a dom yi ngay jur tak am sey ngir ay keuyit rek am ak ndaw si ay dom am fay dom dekk bo dem am fay dom xalé yoy amuñ bay bu len akeyir han tayit nga war leena formé duggal len ci l'islam lolou señ bi yow julit bi sax wuro ko nangu lolou ab talib bi sax wuro ko nangu ah mom na nga tak ngir am soxna ngir ar sa bop ba do moy yalla ak waxtu sangam xamna ne buñ ci agge jombul ma ñibi rek waye keuyit mom bum la taxa tak soxna damay laaj ndax alquran junjuna yoonu geej gi wala deet ak fan lako junjé lako alquran waxé wa alquran junjuna yoonu geej gi lu bari inna allaha yaf'alu ma yasha'u yalla moy def luko sof yoonu geej gi ak julli gi julli ci bir geej gi yep da sof yalla kon inna allaha yaf'alu ma yasha'u tukib geej gaangi nonu ne damay laaj dama deg ñu ne serigne cheikh mbacke gaynde fatma mo ñëk def daaira mom lay laaj ba xam wa man mi day loolu lañ ma jangal loolu tamit la fekk ci histoire yi may gëstu ci yoonu mourid serigne cheikh mbacke gaynde fatma di wax nañu ne mo ñëk former daaira ci yoonu mourid
sante ay talibem tamene fuñu formé daaira nañ fa formé daara wala ak école arabe wut kenn ku len di jangal ndax lam ci djublu ci daaira ba moy mbolo mu jang seen diine xam ko ay bis ku jotine nañu dajalo joxe ay addiye addiye lim ci djublu newon na bu len ko dajale dima ko indil waye mi len ko dajale bu bare ngeen gis seen bokkum talib mu meure beug liggey te munta liggey wala ko tumu ranke su boba ngeen dimbele ko ko waye waxuma ngeen di dajale dima ko indil amna luñu tuddé sabul munjiyat ak luñu tuddé sabul muhlikat ak jurom ñaari ayé alquran ak yenen bokk na ci sabul jurom ñaar yoy ndax jurom ñaar yoy jurom ñaar la waye yow su fekké ni bëgg nga jariñu rek dal té baña gëssul lo xamné li bo ci duggé man na la indi leneen lu bokk tak la taxa juk jappal jurom ñaari ayé suratu fatiha waye ben jurom ñaar la ci jurom ñaar yi nak bofu laaj dal ci gattal lol la ci mënon na tontu khatimatu munajat geussu ñu geust ci yoonu murid yépp won nañu né gisunu xasse deug seigne touba mujjé talif bu mujju khatimatu munajat amna yenn riwaya ñu wax sax né kérok bi serigne modou mustapha ak sé bo ubbi buntu bi ñu né khatimatu munajat lañu fekk mu tek ko ci kaw dënd ba tagoto ko waxna ci wax yo xamne yi ku geussul walu tasawuf lol ci xut xut yu doy war woro ko woro firi beyriye ci kanam mbolo ndax ku ko gemul bu lako laaje lam laacc leral do ko ko meuna leralal te su boba koko man nga ko yak xelam ndax xam nga ne jëm juron dund ci kaw fofu di dem ba yag gisatuloko mané la fatuuma koko xam nga borom xel mu gatt legi def nan ki day wax rek boko woné minum señ bi ci xajul ci degam nak bo sagane mu sikki sak sax ci señ bi limi wax man su boba mu alku kon nak anzilu nas manazilhum lañ wax na ngeen wacce nit ñi seenu waccu way khatibu nas ala khadri uqulim sallallahu alayhi wasallam wax ni ngeen waxante nit ñi kem seeni xel nit ñi bu len wax luñu dépasser seen xel sayyidina ali ibn abi talib neena laysa kullu ma yu'lamu yuqal neena du lepp lepp xam rek waxe ko laysa kullu ma du lepp luñ xam wax ko de wala kullu ma yuqal hadra ahluhu bu ciaganu lepp luñuy wax tamit ñen ko wara wax tew nañ bu ciaganu lepp lo xamne ñen ko wara wax tew nañ heure ba ngeen lañ ko wara wax jotna xale bi tollu ci primaire nga jël enseignement secondaire diko ko jangal da ngay ciow ba sonu te du xam li ngay wax wala ki tollu ci enseignement secondaire nga diko indil niveau enseignement supérieur da ngay ciow ba sonu waye liñ ko wax da koy dépasser du ko xam nit ki nga xamne ki da fay gëss boromam talumi bi nga xamne day soga tambali dafa am fo xamne wi fa ngay waxe mom mu yek amna yo xamne bis bo deme ba suñu borom xamal lako nak daganul ko togal wax ko ak mom xana ko tok bam woor na ki mosna la nga mos rek waaw señ touba mi ci jëmi bopam mi ngeek ay mbir yo xamne talibé bu ci tollu don la feñu xamal lako amna yumay xamal ay talibé yo xamne ku ci ag bañ la don ray di la lak di la def ay morsay doto bayyi señ touba ndax won na la lo xamne ni ci sa beuti xol yi la jaar te dotul xefati mukk fo tollu diko gis waaw kon nak lu melni ay khatimatu munajat wax yoy mu lay lam tanuni muqaddamatul mauti wa hadrafatu bil baqa'i sawti xam nga ñun dañu nekk li tuba bi tuddé monde de dimension ñun manam gis nga tay kaw tabax bi tay bo taxawul ci dara mëno ko laal en tant que nitu ordinaire nit ko simple ni rek faaw da ngay jogge ci dara soko mëna laal nit ki jégué yalla mom genn na fofu mom xamna né talal loxom bi feug kaw tabax bi du dara ci mom ki jégué suñu borom deug mom man na nek fi legui yekati ben tank yu mu tek ko madinatu munawara wax yonent bi del ci wat legui ci minute bi razaqtani alhajj tayyan anta muqtadirun ma aljawari wa zawrin fika ya allah seigne touba neena ci tayyu lako yalla di may ajmaka
dañ koy taxañal rek mu dem dikka té lolu du lutu mu ranké yaronte bi sallallahu alayhi wasallam net liñu ci hadithul qudsi sun borom ne lam yataharrab ilayya almutaharribuna bimithli adai ma aqtartu alayhi wala yazalu abdi yataharrab ilayya bin nawatil hatta uhibbuhu fa isa ahbabtu kuntu lahu sam'an wa basaran wa lisana wa yadan wa rijlan fa bi yasma wa bi yusur wa bi yamsi baagi ni wa in salani a'taytuhu wa in ista'aza bi a'su sun borom neena jambi du dañ di def limako san bama sop ko jambi sakuma jegeñ jegeñ do lu gën def limako sant su noppé na di def ay nafila bama bëgg bo heure bama ko bëggé may doon noppam yimay gis yimay dégg waaw duñ suñ borom mom fepp nek ci mom mom la la waxon lék yalla mi nga xamné mo upp fepp mo nok nek sa nopp yi ngay dégg ndax mëno nek fi dégg la gaayé nek Touba ak Dakar di waxtané suñ borom nek sa bëd yi ngay gisé ndax mëno nek fi di gis waja nek Italy suñ borom moy sa tank yi ngay doxé ndax mëno tek ben tank fi bi ci def nga tek ko Touba légui bi ci def nga tekat ko Amérique légui suñ borom néna may doon fay nopp doon fay bëd té yalla mom moy borom katan gi dara jomb ko mo rañani won yaronte bi sallallahu alayhi wasallam rañane nañ ko mu beut juroom ñaari dile asman dem ba ca sidratul muntaha dem ba ca khaba khawseni aw adna te bi mu deete lal bi mu teddon tangor fi yaraw ni bayyi won se tangor wi dañagul aqwalal isra wal mi'raj li ci xew lepp julle lepp li ci xew ñu la koy netti fi mu teddon tangor wi yaram bi tangal tangal lal bi dem na ba dil ci fofu seddu seday seday tabegu fa tangor wal kon ñu demé né khatimatu munajat bil khat señ tuba waxna ci ay wax yu bari nak yu reuy xamna comme tay tém bi xam ngeen ni comme tému tukib geejgi la bu fekkone né tém bu aji ci walu tasawuf la mom lu dul walu tasawuf dañ ci mëna xoot bu baax indi seen maqamatul yaqini ak seen surud yi ak lawazim yi ak fi nituk yalla gi di toll fenn fenn bo fa tollo seen ñent xéeti dé yoyu dégu wéx dégu wert dégu ñuul dégu xong ak seen melo ki mu né ci way ji way dafa dik ne dom adama june buy de dina gis malaka mi koy rey may laaj ba xam gumbo sil maxa dina ko gis wala det ndax mom amul li beut bu gis dara nit ko tollu ci sakratul maut tollu way bu doy guara gi non tam adama mu juddo ba fi mi dewe metti bu mu meuna daj de ko gëna metti ko xasse ba recc de lu ci gannaaw de mo gëna metti de tollo fofu malakul mauti ma ngay def teul genn ci pey ba mam ibrahim khalilullah masna wax malakul mauti ne ko won ma sa bop sa jëm deug deug la bëgg gis mu ne ko atanoko boko gisee da ngay xam da ngay fatu mu ne ko xana nekato sama xarit won ma sa bop ah mu ne ko ñaanal yalla ibrahim ñaan yalla hasra'il daldi soti ku jëm jëmi raye yefeur ibrahim bim ko ne jak xar kanam baangi tak bakkan yi genné lu melni étincelle yi melni salimo bobu nga tal def ay kawar yu diré ko def benn beut bu nekk ci digg jebi ibrahima ne ko jak ne daldi xam ci sasi mu daldi soppi ko wat jëm je daldi koy ñew tatofu ne ko neewon na la mëno gis sama jëm nit ki balay faatu dana seen malakul mauti fofu nga xul ga xulé sa beut yi nga xamné sa baram yi day dé sa waqi tank yi di dé ndigli di dé ba aksi ci fi nga xamné dañuy déglu def jenn khur khur lolu moy fi dënd bi di khur khuré fofu gisato wa aduna luñ la séxal rek mu gennat su boba nak yaangi xol say jëf jot jëfon da ngay jakkar lok mom seen muy yander ci képaru arsh su boba nga seen badj bu ni teul rir wut ci la def benn beut ci ndig jëba benn mu ne la abshir ya adu wallahi bin nar wal iyaazu billah yow nonu yalla bi wajalal sawara wala monela abshir ya wali lahi bil janna yow xaritu yalla bi preparer lal aljana mu fekke ne ko wara taxe nga lu melna fleur lay ñew timale lako ndax am yermane ci yow baña xecc sa roogi ndax deene metté
su ko defé fleur aljana bobu xet gi dila neex bu fekké né ya nga noyé di banam ci ko xet gi day bayyi ba nga xëc ci sax no bo xëccé sax no bala nga té ñott di war rek mu dal di kefru gi mu dem lolu mo waral ñu né aji jégué yalla dëgg dëgg am ci ño amna duñu jaar ci sukurat su metti gëm yalla nak téré wu la jaar ci sukurat su metti amna ñu gëm yalla lool suñ borom dama la tek sukurat su metti ngir bëgg la yéggel daraaje yo xamni mëno jëf lu la ko may ku melni sahaba bi ñuy tuddé sayyiduna ma'as ibn jabal sukurat su metti la sukurat bu ñi day lak bu xonku cey bu xame ba ximaniko ne yow yalla lu mu metti metti xol bi yow rek ya ci nek yow rek la gëm ah nit ki ami bet ñi may gisé malakul mauti bu mbeug yi non la koy gisé bu japp ni bet yi ngay xolé moy gis bet yi ngay xolé du mom moy gis gis nga nit ki bu tolla ci faatu bu fekke ne mas nga deglu ci conférence tassawu fi li ñuy tudde fatxu waxna ko ci conférence bo deglo waxtaan yu bari serigne chambay dana koy leral momit fatxu fatxu ñaar la dafa am fatul akbar am fatul asghar fatul akbar ki ci tollu cheikh abdul aziz biko fatxu bi ndikal dafa dem di ziaré ji ban banelu ali ibn harizihim bu muy dem ba ju bamel bi jek jek di lox bin wax ba yag muy def genn pat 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 ba muju neena ndawal bi ci wénam bi day teub bay dal ci lexi neena mo ne deena de gañ ma doon wax nak mo ñew tay waye neena may lox bi lox bi lox ba yag may yek ab sedd bu may dugg sedd bi di dem ba jaaxal ma neena may yek ñu dima yukki may yukke ko muju may seen fa jant bay fenke muju ma may seen fa jant ba di soye neena ci saasi sama yaram yep doon ay beut may gis neena may jakarlo aras di gis kursi di gis nit ñi ci bir bammel nit ñi mbugal ak nit ñi defal lu neex jeen ñi ci bir geej yi ma mën leena atti mbeut yi nampal seen doomi ci bir pax yi ma di leen gis sama boutil yi may ko deka gis seen sama deret yi ni dañuy dawe nit kuma jakarlo xol di li ñu bind ci sa jëmi neena ma daldi ti daldi daanu door sama xar kanam ci suuf neena waye bima gëmé sama beut kéro la gëna gis ndax li gis du ay beut li gis du ay beut lolu jo yom na joxe exemple sa neeg bi nga dekk bu courant coupé ndax munu lo waxu fa nga tek sa kurus ga ngay wedd ci arum wal ba ngay waxu tek sa loxo rek teyeku ndax sa bañ yi gis nako ndax bañ yi ko gis sa neeg lo fa tek tay bu lende me courant bi coupé bo duggé fam nek da ngay waxu tek ci sa loxo kon xam nga ni amna leneen luy gis ci nit lu dul li li nak limi yer la bo xamne moy jalle gisub kel kon jum gumba gi nga xamne dafa sel maxa amna wax juñ may netti xawma wir na xawma wirul ñu ne cheikhul islam alhaji ibrahima ñof ñu an ko bay ñof neenañ dafa mësa dem arabie saoudite ben nar di werante mum ci ayat alquran yawma tabyadu wujuhun wa taswadu wujuhun xam nga alquran dafa ne wa malizi naswadu wujuhun ak kafartum ba'da imanikum gañu ngam ni seen xar kanam day ñuul ëlëk yéfar lañ dañ nan leen waye da ngeen wedd yalla gëno bu ngeen bu ngeen gëmé wa malisa nabiy yadur wujuhum fa fi rahmatillahi fi khalidun gañu ni seen xar kanam dafa wéx nak ñom ci yërmane yalla lañuy tag neena nar bi nako kon ñeen mu nit ñu ñuul ñi niti sawara gi neena mu nako abo mu nako wa mu nako alquran haqiqa bi lañ koy déggé wala majaas lañ koy déggé muneko haqiqa lañ koy déggé ni mu waxé ci kaw rek lañ koy déggé té fék waji wax da ñëf lolu mom dafa sil maxa momit bay ñëw dal di dem ak mom ci alcorane ci suratu taha momit lu ayé ja tambuléti bu mi wax naan nu tawali bu ran fi indi lolu may satam dan ka wa nakhsuru yawmal qiyamati a'ma khala rabbi lima hasatni a'ma khala rabbi lima hasatni a'ma bañes ne ko ah yalla du neena ñu gumba yi ñu wa sawara ëlëk dañuy gumba mu ne ko dédé fofu ma jass lañ koy déggé mu ne ko buñ ko déggé ma jass déggé bi ma jass waye duñ tawil bi baña tawil be buñ déggé bi haqiqa bi ma jass be ma jass rek xam nga nar yi dañoo xawa raciste ñom tamit ki tontu won wala dédé moy tukki am fukki at wa inshallah kon na ñu tontu bi kon té arrêté hein wa kon xamna mbokk yi ngeen bal ñu tontu laaj bi rek té arrêté amna ñuy juññu né waxtu yi jotna
mune laaj bi moy tukki am fukki at te baye sa jabar senegal ne suma amuti teyit duma ñibbi lu ci sharia wax ah fofu day sharia du ci mëna wax dara lu ñu dañoo laaj ndaw ci buñu laajé ndaw ci mune suma borom kër su amé ñaar fukki at bëgg na dana to xaar ko sharia sharia yoonu sharia neewu ci sharia du dugg ci luñ ko duggalul waye bu ndaw ci ne mënu ma muñ nak bu ndaw ci bu fekke ne ndaw ci neena nak man mënu ma muñ ah legi su boba dañuy japp bis bi nga xamne ci lañ ko déclarer ci xade su amé ñenti at te waji indi wul ab dundu ñewul kenn gisuko su baba sharia da fay tass jabar ji ñu ngeen ñi ñi tok amana mune may laaj lan mo xajale ñaari maqama yi maqama ahmadiyya ak maqama muhammadiyya ñom ñaar lu sori yo lañ maqama muhammadiyya mom la sallallahu alayhi wasallam dund ci aduna ba taguñu maqama ahmadiyya dara feñu ci lepp ma nga ñu denc ci yowmal qiyamati bi senc lay feñ kérok bu ko suñu borom feñale yalla ci bofam dana beeg ba xaq tay kérok maqama ahmadiyya mom moy waral yont yalla no musa ibrahima isa molam ko gañu bax ñu dem ci yow ne la ñaanal yalla yalla att jam ñi da nga naan yalla masna ko togn togn go xamne ñemi wu mako jégué bu ñew ci yont yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam moy dem ba ci képaro arasu mu sujjot suñu borom ne ko laajal ñu jox la sako la ramu ñu ramu lola mu dal ne yalla ummati ummati sama xéet yalla dal di att jam ñi maqam muhammadiyya ma waral sallallahu alayhi wasallam ak kawé kudul mom ci yonenti bu fatene maqam muhammadi maqam ahmadi la bëgg wax amna ci secret bo xamne bi sallallahu alayhi wasallam da na koy rafaté téméré at yu nek khutbul aqtab bi nga xamne mo koy wutu moy renouvel leer bi ñew par siècle bu nek par cent ans yu nek maqam mom muy indalé malaika du ko xam ab yonenté du ko xam ben yonenté musuko am musuko xam sayyidina jibril mi gëna jégué yalla ak asrafil ak asrail ak asrafil maqam mum umb na len waye temere at yu nek ki don yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mom dana laq maqam mom kon dal xamna serigne bi wa kon ben laaj mo ci dess mune dama deg bi ci serigne cheikh sar mune serigne touba bu don janglu jigen ñi da wunu jaxaso ak goor ñi te mel na ne fi lolu jog na fi legi ah man day lima setlu barab yu bari yu may def conférence mom jogu fa amna barab yu bari day mo xamni bi dana fay def conférence tante bi dañ koy def mu yaatu lol ay boom lañuy def sax jigen ñi fété fé goor ñi fété fé te fogg na né yeen sax ñi ngeen def tay tamit man seenuma jigen ñi ci bir goor ñi jigen ñi melna né dañoo bëru benn bor goor ñi nekk bor man di seenuma jigen ci bir ñu jaxaso ak goor ñi Seigne Touba non la Seigne Touba ko ni la ko bëgge won su fekké né yaram yi dal buñ laalante yaram yi buñu laalante na am tuti lu dox seen digënté jigen ñi nekk fe goor ñi nekk fele xam nga Seigne Touba yi li tax mu téré ko mom xam na né digënté goor ak jigen sheytaane daf fe gaaw bu yaram deful dara yeen xel mi ci bop modul mandu mo ra julli sax biñu julli ci jakkay yonent bi jigen ñi may nañ leen ñu julli ci waye sallallahu alayhi wasallam neena sapp ci gën ci sapp ci goor ñi moy bu fété kanam sapp ci gën ci sapp ci jigen ñi moy bu gëna fété ginaaw xam nga lo ra lool buñ mu sa nga julli jigen ñi dañuy jégué goor ñi am gaay yu sant ciam am yu sant ndaw ño xamni ñi buñu sujjoté buñu ruko seen bokkataar yi lañuy xaar ci xol jigen ñi buñu xolé ni di sanni seen beut sallallahu alayhi wasallam ne goor gi ci gën moy ka nekk ci sappé ci kanam jigen ñi ci gën moy ka nekk ci sappé ci ginaaw xam nga loolu buñ la ko waxé fek yaangi ci sappé ci ginaaw da ngay tit di bayyi sa xel ngir mu nekk ci kanam rek han kon man fogg na né murid yi ñi ngi goor goor lu baax man day ay leen place yi may dem conférence yépp amna ci ñu bari yépp suma ñëwé xol tante bi su ko melul dama koy santane ci saasi tungé gele sant nañ ma fa conférence duma ñëwé taaj fekk ñu def table di ni sama kanam fi may wara jublu penku jigen ñi fi fété goor ñi fété gënaaw dama ne leen dédét
dañoo wulbeuti wat table ji xajjal nañ ko naam waye yow mi wax ñu bëgg la jakarlo fofu loolu yit jigen yit ni ñu rafet ndox ci l'islam loolu dara lu dul fonku wu len l'islam fonku gis nga yeen jigen yi l'islam daf leena jox valeur bëggul kenn foyé len dafa bëgg bala nita gis benn kër ci yeen dafa joxe ak cyan dem ci seeni wayjur ñaan len bañ may len so gisé l'islam di len téré ciolgu ñaaw ge sipiyé municipalé rob yu xabbatiku yé yoy yépp bu ko l'islam dé téré dafa fonku seen yaram yoy yi dafa bëgg ngeen sang seen yaram yi ku ngeen romb bu féké ni mat ngeen ko fitna balay gis dara ci yeen jël alalam jaar fam wara jaar ñaan len ngeen am doom ju baax am teranga waye bu féké da nga sol sa jumbu nek ci bitté ak say poñ nek ci bitté waji def nan ah ki baxul wala ki lama doon bëgg xol ci mom farna ko gis ci mbéd mi doyatuma ko dal dekat nuko tubab yi waxé ti labima etal langage tubab yi nenañ wax nenañ tol ak wax la ndaw ci sol lu jot defaru ba jek di dox doxir wu jek moy tandi ko digi tali bi ab bandi du ko ñëmé na suut ci mbéd mi waye ku sol lu yaq ay ciirem di nekk ci bitt fu ngelaw nawe lepp fi feej koku mo ne wuy yi nañ ma ndam koku bu ko du morom doom me suut ci mbéd mi moko yobé bopam kon mbokk yi fokk naane fokk la waxtaan wi di yam tay ñu yamalé kaddu yi fofu xalaat naane nak fan yi comme bima ñëwé danaka dafa yagul te choona yi bari te dama joggé fan yi ñëpp ci ay conférence yu tégaloo té problème wax lég lég dama koy am motax nima bindé won tém bi ak nima ko wajalé pour am carton dëgg dëgg ngir fégnal ko nima ko warona fégnalé mënumako waye jombul suñ borom buñu mayé denen yoon fekk ma gëna nopp lu gën ko wajal ñu tan benen sujet dinañ gëna mëna sérew seen xol inshallah tabarak wa taala assalamu alaykum wa rahmatullah nentok ñu agalé rek señ mo ci dess nentok ndax ma ab tambli yom na lolou waye agalé ba mo joxé te fiñ tola galal ba nopp limay agalé rek moy gëna biñ santé sëriñ bi dañ sa yu soomi ñu koy sant bu baax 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 dañ ko ñaanal yalla gudalu manam dama na ko gën ndax wax deug yalla ni ñu tew ñepp tay seen xel dem na ci sëriñ sambay bu baax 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 yaakaar na lay wëccu ni dem lañ bu doon toga bo ba lay do lol do ngi itam mo taxon ñu gele ko senegal bandi ko fi yalla yalla doli ak wëram te doli fam bu baax manana ke bo ñu gisé nak manana sun bokk yi fi ñewoon yalla dogal wax deug joxul leen yeb yi bëggoon na lay jox taranga ji way dañu bañu dag señ bi ah ndax sun bokk ti yaali fa tabarakallah ñew nañ amas te boba tay ñi ngi fi fanan fi ba bëtt set ah khadir yi non lañ def ti yaali ci njital señ omar sambu ah ak señ jibril diop ak señ jibril diop ñom ñep ñi ngi fi ah layen yi ñew nañ ci njital señ dam diop khadal pour prof ndol fofu tuti sax الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكم وأسرحكن سراحا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات me